bismillah ina waliyallah tàmbalee ci sunuy kàddu ci sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di gërëm ki tax ñu doon dara Seexuna Ahmadou Khadim ci moom la yàlla jaarale cër boo xam ne ci leen seddu tey ba tax ñu toog ci kaw ngeen toog ci suuf te moo ne day yàlla nee na ci alxuraan ki gën ci yéen mooy ki ma gën a ragal bàyyi ma xel te nangu maa jaamu te bàyyi samay tere ginnaaw bu ñu defee ñu yem ci Adama ak Awa kot mu sàkk ñu defal ñu ay ru wàcce ñu kaw suuf doomu Adama li muy gën a moroomam doomu Adama buy sangu du ko summi mu di jikko ji rafet ñoo ngi sant yàlla di sant Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane mu jur Cheikh Massamba mu jur ma maag samay mag ak samay rak di sant sunu mbokkam jullit mi toog sunu bàjjen jur ko mu jóge njëwriñ soxna Ndiira Ndiaye jur ko mu ànd ak wóllëreem mi ngi nii toog di sant njabootu sëñ Sewru gi fi ne te sëñ Modou Diouf teewal leen fi
di sant sama dereti bopp ma bokk ak baayam néegam ndey muy Abibulaay di ustaas di taalibe ci sëñ Màjju di sant sama xarit sama doomi ndey Sidi Dieng dëkk Mbadiane di kenn ci man lépp ci sama daje ma ak moom ndax yàlla moo ñu boole. di gërëm njaboot ak ñi nga soldaar gi fi toog te bàyyi Cheikh ñi nga meññi leen ak rakkam di beral am nuyoo Pam Ndiaye jóge ba Daaru Musti di sama wëlëre nekk ak man ca pàkk ba. di leen sant baax Thierno Diop tabbi nga ci Fallou Diop tabbi ngeen ci yéen ñëpp tabbi ngeen ci. taalibe yi ma yàlla booleel nag ñu ngi nii toog dafay fekk njëkk a jébbal am waaye njëkk a jébbal amut ndax ñëpp ñoo yem ci man yàlla ma boole ak ñoom ak jëmmi sëñ Mbay Cergaan ak jëmmi sëñ Masamba ñu bàyyi seen yitte yëpp ñëw ci bis bi. kon yéen ñi ma yàlla booleel ma ngeen nekk sama ay taalibe te nga xam ne sëriñ bi tax ñuy ànd sëñ Touba Cheikh Babacar Ndiaye Cergaan ci nab taxawaay yàlla na yàgg te wér waaye nag man mi ngeen xam ne man ne leen yàlla booleel day caaxaan de moom dama ci amul dara bañ naa ko ba woon naa ko ginnaaw te deetuma gestu su ma sañoon ngeen gën ma de mbaa ngeen mel ni man ñu bokk bàyyi li yàlla tere te jëfe ay ndigalam bàyyi leen li yàlla tere te ngeen jëf ay ndigalam wàccut kenn ndax moom lañ ànd ak yéen ñi ci ëpp ci yéen maa leen tudd seen i waajur jox ma leen bañ màgg ñëw jàppale ma si bis bi su may doom yi jigéen gis naa leen maag seen baay bokk benn ndey ñu ngi ni toog di samay doom maag seen baay ñoo bokk benn ndey kon dafay mel ni béréb bi daj na. Baye Sall moom itam tuguj la jógee doon kenn ci man foog ma tudd aw turam ku baax la ku ma bëgg la moo nekk ne toog tout tànk bii Talla Dieng ko jur Cheikh Abdoulaye Dieng la tudd moo mujjee jébbalu ci man ci ndaw ñun nag benn taalibe bi dañoo day sëkk ndax li war suñu diggante ñoom est-ce que matal nañ ko ku ci yàlla dénk benn nelaw sax waratu la te yàlla dañoo sàkkoo ñu doon ay jëm aadama kot bëgg ànd ak yéen ci liggéey bi rek ma dénk leen ñaari kàddu ab sëriñ day nangoo jaamu yàlla nangoo jóg guddi nangoo jël wér di ko def di jël responsabilité am ci diine ji taalibe bu mu xool dara ci sëriñ bi ndax sëriñ bi nit la comme moom day lekk day naan day am ay soxla day xëy liggéey comme yéen kon nu ñu àndee ngor rek la ñu war a àndee ngor kese la ñu war a àndee maag yéen di berel am nuyoo Mbay Jaw yónnee na fi addiyaam te taxut mu ñëw te lekku ci naanu ci te joxe na ci lu mat sëkk yàlla na ko yàlla wéral ba bu ëllëgee mu mën a ñëw ci barab bi. maa ngi sant Serigne Majju moom Serigne Masamba Ndiaye mi moom kër gi di sama mag ñu bokk lépp maa ngi moo bokk ndey ak baay ci moom laa waroon a tàmbalee yal na yàlla guddal aw fanam wéral ay cëram bi jaay Moustapha Mourou Ndiaye mii téye micro bi nag moom itam yal na yàlla guddal aw fanam wéral ay cëram luñ ci mën a jàngate daal mooy ñun ñëpp nañ leen dënmal yàlla fas yéene koo jaamu wàññeenti ko caaxaan yi liggéey yi ndax ñu mën a teral suñuy waajur lii mooy sartu bis bi. sëñ Modou Diouf ibnu Serigne Sawru damaa bëgg a laaj ab julit dëgg-dëggi julit lan mooy warteefam digganteem ak yàlla nga gindi ci ndaw ñi nga xam ne ñoo nekk sama ginnaaw. te war a dégg lu ñu war a dégg laaj bi daal soxal na ma ab julit nan la war a mel dégg ba doon dégg julit nga tàbbal ñi ci ñun ñëpp loolu daal laa soxlaa laaj tey.
Auzubillahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala seydina wa mawlana Muhammad bisimilah barkeb Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam. mbokk ñu ngi leen nuyu baax di leen siyaare di jégalu bu baax a baax di rafetlu bu baax tamit ci teewaay bi nga xam ne yaa dogal ñu teew ko ci bis bi muy bisab Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane di doon suñ bunt ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasuul ndax man ne ku nekk ci tund Lambaye rek boo gëmee Sëñ Tuubaa jëmmi Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane la ak sëñ Aliou Diouf Lambaye ak sëñ Mama Mané bis bi nag doon bis boo xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk te sëñ Daouda Ndiaye mi doon suñu wëlale doon féetuñu côté bépp ñu bokk nekk ci béréb bu ñuy yëngoo ba tax sunu teewaay bi ñu ñëwee mel na ni ñu ngi soog a dugg si Mekhe waaye bi ñu duggee ci moom lañ njëkk a yem suñ paree nag soog a toftal fu ñu ciy toftalu waaw mu mel ni laaj na laaj bu am solo ndaxte lan mooy dëgg yi ab julit nan la war a mel. nan la war a mel waaw mel ni ab julit moom mooy lépp ndaxte suñu borom ni tax mu wàcce ñu fii dane wàcce ma ne nu ngeen jàmm bi mu paree liy tax sa jàmm mën a yóbbu mooy nga doon ab julit waaw dëgg-dëgg ab julit mooy dugal nit ci lislaam muy li nga ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna muhammadan rasuulullaah su fekkee ne nit ki mi ngi def yëpp da ko war te pas-pas te waxu ko ci kàddu pas ko ci ab xolam ba ñëpp ba xam ko su boobaa du ko doon ab julit lu mu jëf tamit duñ ko àtte mu doon nekk ab julit waaye nag su ko waxee ci làmmiñam ba ñëpp dégg ko wala mu pas ko ci ab xolam ba xam ne li mooy pas-pasam su boobaa nag doon na dëgg julit mu soog a def warteef yi nga xam ne suñu borom sant na ko warteef yi nga xam ne suñu borom sant na ko nag mooy tax mu doon dëgg julit ndax julit mën nga ko tuddoo waaye tamit doo ko jëfe waaw jëfe ga nag mooy tax ñu doon dëgg julit waaw jëfe ga bokk na julit di woo di natt asaka aj Màkka boo ko mënee ak tamit di digle aw yiw di bàyyi aw ñaawteef képp koo xam ne sa mbokkam julit loo ko mën a laaj biir nga laaj biir ko moo xam ci diine moo xam ci alal moo xam ci lépp lu man doon kon daal sëñ Daouda ci tënk daal mel na ni loolu mooy dëgg julit tey wax dëgg yàlla day mel ni noonu nga nekkee ak ñun fee xam naa laaj ba moom boo na ko laajee moom day mel ni moom xam naa dañu xaw a jaaxal lool waaw ndaxte wax dëgg yàlla noonu nga ni nekkee ak ñun fee duñu cee digal di ñu tere lépp loo gis mu nekk ci ñun rek lu mu néew doo ko xeeb ci lu bon faaw nga jëm koo dindi bu dee lu baax lu mu néew tamit te baax doo ko xeeb faaw nga dindi ko ngi ñu doole ko kon ñu ngi lay siyaare baax di sant baax tamit di jégalu bu baax tamit ci kàddu gi xam naa lii moom mel na ni tey day soog am waaye xam naa moom ab sëñ moom lu ñu digal day mel ni faaw jëfe gi mooy li waram waaw ñu ngi jégalu bu baax a baax jërëjëf mbokki julli yi mbokki taalibe yi ñu présenté leen ñaari jëmm yu jëmmi sëriñ ma ji yëkkati sëñ Jili Lo mi moo yor taw sëñ bi di Bintu Njaay sangam bi sëñ Mbàkke Jaañ ànd ak moom bokk ak ñun goj bi nu root gi nu yor ci biir teen bi ndax damay faral wax ne doomu kilifa yëpp benn lañ kenn ku ne sëñ Tuubaa da la ñaagal te bu sab ñaag ñëwee nga yaakaar ne yaa ëppale te ñun ñëpp sëriñ bi dañoo compal rek ñu doon ay cheikh kon ñoo ngi leen di sant seen teewaay bii di la gërëm di sàkku ci yow ñaan ci ñii toog nga xam ne ñoo bokk liggéey bi maa ngi ñoom samay bokk rek a fi ne samay wëllëre rek a fi ne samay doom rek a fi ne kenn raxuñu kon ñoo ngi lay sant te di la ñaanal yàlla nañu ab dépasse yomb ci darajay Sëriñ Bamba Cheikhul Khadim sunu xol seet na ci yow guy sang bi jaañ Oustaz Abibou Gningue ma bëgg laa laaj ginnaaw bu ma la nuyoo ba pare lan moo di ak taalibe lan moo nu war suñu diggante Cheikhul Khadim ak nu ñuy mën a def ba jëriñ ci moom Cheikhul Khadim loolu laaj bu ma ñor la maag taalibe yi toog nañ la ab murid di mel ak nan lañ mën a jëriñoo ci Cheikhul Khadim ak nu ñuy def ba jëriñ Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane nu mu gën a tënku moo nu gënal bisimilah. auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu leen di nuyu te di leen ziar bu baax a baax di am mbégte bu baax a baax ci teewaay bi nga xamante ne suñu borom dogal nañu teew ko ci bisu Cheikh Babacar Thiargane bu màgg bi
ànd koog mbokki taalibe yi ànd koog suñuy kilifa di ko tàmbalee ci Serigne Madiou Ndiaye mi nga xamante ne mooy suñu wasila jaarale ko ci Serigne Daouda Ndiaye mi nga xamante ne moom la ñu toogal suñu borom boole ñu ak moom ci ak mbokk ci ak njulit waaye tamit ci ak taalibe mu doon koo xamante ne royuwaay la ci diine waaye royuwaay la tamit ci ak taalibe li mu ñu laaj nag lu mu xam la lu mën a wax la lu yaatu waaye xëy na daa bëgg rek ñu yëkkati ci ay kàddu ngir barkeeloo ko ci bis bi waaye li mu ñuy laaj moo ñu ko gën a xam moo ñu gën a dund tamit ak taalibe nag mënees na koo tënk rek ci li sëñ bi waxoon ci benn bayit sëñ bi dafa waxoon ne murit mooy koo xamante ne fu mu jëm rek ndigal ngërëmu yàlla rek la fay wuti isil muridu la yuridu abada ghayra rida rahmani xaysu xosada am koo xamante ne ak yëngutoom akuk dalam ak nelawam akuk yeewoom ak doxam akuk toogam lépp day doon loo xamante ne jubluwaay ba mooy rek sàkku ngërëmu borom bi tabaraka wa taala loolu mooy dëgg-dëgg ak taalibe sëñ Bay Jaxate tënk na ko ci ab bayit moom it wax ne sëriñ moo di koo xam ne ñàkkul dara murit moo di koo xam ne bëggul dara defal ab sëriñ baa nga def ab murit ku dut ab sëriñ doo murit doo dara loolu li muy tekki mooy ab sëriñ dafa war a doon jëmm joo xamante ci kanam taalibe bi day mel ni lépp lu muy soxla rek ci borom bi tabaaraka wa taala mi ngi ci sëriñ bi mu jàppe boppam ne moom amul dara lépp li muy soxla mi ngi ci sëriñ bi mu war a ñëw ci sëriñ bi sàkk ko ci na muy def nag ba càkkuteef loolu mën a am mooy la sëñ bi tënkoon ne melokaanu murit ñeent la bokk na ci nga dëggu ci sa diggante ni nga jàppe sëñ bi ak ni nga ko wóoloo ni nga ko gëmee ak ni nga ko bëggee waaye tamit nga bañ am looy tànn sa digganteeg sëñ bi waaye doon tam kuy jëfe ndigal doon tamit koo xamante ne lépp loo xamante ne lu sëñ bi dogal la amoo ci aw gisin da nga cee daal di ànd ci sens sëñ bi waxaat ci ab bayit boo xamante ne dafa wax ne ab taalibe bu nekkee ci kanamu sëriñam dafa war a mel ni am néew ci kanam ki koy sàng am néew bu nekkee ci kanam ki koy sàng amul lu muy tànn ci nam koy sàngee ndax da koy wëlbateeg ndax ndox mu tàng la koy sànge wala mu sedd wala ndax da koy sànge ci suuf wala ndax da koy sànge ci kaw taabal amul lu mu ci tànn wa kun lada cheikhi ka maytin wudia bayna yaday ghasilihi tattasian nga xamante ne yow amoo looy tànn waaye da ngay bàyyee rek ki lay sàng maanaam nu mu la bëgg a sànge mu sànge la noonu ab taalibe bu bëggee jariñu ci ab sëriñam noonu lay def maanaam day jàpp ne moom amul lu muy tànn amul lu muy bëgg bu nekk ci kanamu sëriñam maanaam lépp lu ko ab sëriñam def loo rek loola mooy doon ngërëmam loolu mooy doon la koy jariñ ndax dañuy wax ne def lu baax li muy am solo njariñ néew ji waaye njariñ mi ngi nekk ci def ndigal kon ab murit bu tënkoo ci def ndigal ak bàyyi tere rek loolu mën na koo jëriñ àdduna waaye tam mën na koo jëriñ àllaaxira xam naa wax ji dafa ñoo xaw a bett waaye comme digal la rek ñu barkeloo ci loolu asalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatu. di doomu yaakaar moom sëñ Madiou jàmbaare nag lool loxoom bi mu duggee ci màggal gi rek la màggal gi jag mu dolli ci li mu fi fekkoon ci sëriñ bi jàmbaar dëgg la joxe na lu jégal bis bi yàlla na ko gën a man mi ngi bokk ci éléments yi Serigne Saliou Mbacké ibnu Khadim Rasoul sama dooma sama xarit la sama wëllëre la sama lépp ndax yaayam moo nu ufal sunu njaboot ci kër gi di soxna Xaar Diouf kon Cheikh Xaye yàlla nga gën a man yaa ngi mboolem ko fi toog barke Sëñ Mbay Cërgaan Mbay Géey Njaay cër bi la yàlla jox naa la ko delloo naa la ko li ne ci sa dënn bi ci xasida yàlla nañ ci bokk jëriñu ñun ñëpp ci barke Sëñ Masamba mi nga xam ne moo la yar gudd fan ak wér yàlla na ko yàlla defal Muudu Njaay di doom ci Baay Basiru yàlla mi féq fan yàlla na féq saw fan nit ki noo ko def mu def na la te yënganu yéen ñi jóge ñaxat maa ngi leen di jaale seeni waajur mi faatu yàlla na ko yàlla yërëm xare ko àjjana sëriñ bi barke Mbàkke soxna Lo yàlla na cëpp ci sa kaw barke sëñ Mbay Sirga jërëjëf jërëjëf yàgg lool ci wér jërëjëf lépp li Cheikh Babacar di sa maam di séddale yàlla bu la ci kenn ëppale ci barke Cheikh Mbàkke soxna Lo
sëñ Mbacke nga ma xamel moom laa la xamel yal na nu boole dimbali yal na nu boole taxaw Aliou Ndiaye laa tudd mbay mi sëy Ndiaye ma jur jooree sama yaay maa ngi muudu ñu noo ba ko bàyyi magam sama baay lañ ko tuddee kon Ndiaye maa ngi lay ñaanal ci barkeb Cheikh Babacar sa maam nga yàgg fi loolu te wér yal na ko yàggatee woon ñun ñi ñëpp bu kenn manqué te li sëñ bi séddale am nga cib cër nang ñu ci séddalu ko suñu njort ñun ñi ñëpp ci barkeb Cheikh Babacar sa maam waaw Aliou mbàkki sama borom ñu ngi sant yàlla ci jubbanti gi ndax ak cant la Ndiaye sang yàlla na yàlla taxaw yéen ñëpp dama fi am gan ñu tedd nag ñu ma dëkkal kër ñu di ay jullit piir jógee Parguine noonu la de Pape Sarr Parguine di leen siyaar baax di leen jox seen wàccuwaay di leen xamal ne maa yéen benn lañu ndax bu ñu dëkkee maa yéen ci génn kër balaa samay bokk ñëw lu xew ci man yéen a koy yëg rafetlu naa seen ak dëkk bu baax a baax te gërëm naa leen baax te joxe na addiyaam mook doomam ji Abdou nga xam ne ci ñun la far maag sama soxna moom ci ñun la far moom amul benn problème gëstuwu dara yoonam nekku ci dara may sant baayam bii jox na addiyam ak bokkam yi mu àndal yàlla may taxaw yàlla na leen taxaw te may leen wërsëg jërë ngeen jëf bisimilah. bisimilah jërëjëf jërë ngeen jëf gis nga soxna si wàll. gisaguñ ne kii itam moom dàmp yi ay doom baay kii moom dàmp moom ñoo bokk ndey ak baay. waaw waaw. moom ngay dem nga naan kii doomi Alaaji Sëriñ Puy la. waaw waaw ndeysaan waaw foofu nag am naa fi tuuti ab këfin gis nga ñooñu ñëpp ku ci ne may nga ma jox nga ma addi ci may nekk xale. man pàkk ba laa la xam. bu dee jekku adduna rek dañ koo jekkoon ba mu mat sëkk te mosuñu koo wane. seen waajur xam naa leen baax yal na yàlla feral leen may leen ak tawfiix fan tëdd te bu ëllëgee ñoom yàlla nañ bokk dëkk àjjana. waaw dama doon insister ci yow parce que du yow yaa tax ma def ko man bi may def BFM maa ngi Yankhoba Ndiaye sa papa moo nu ñaanal bi ñu demee dañoo at mi looloo tax ma insister ci yow aussi tamit da ngaa jóge voyage ñëw war a defar dara mu wóoral ne commerçant bu ndaw laa nga ñëw jox ma sa alal di ma dooleel. daanaka kare yi nga def sa kër yëpp man ko jëndee doona sa gorte ba la neexal nga dem ca magasin ba looloo tax ma sant la ndax keroog aman na jëlee naa ci dépasse bu dul jeex di la sant yaa ki nga àndal sa soxna ak sa njaboot gépp looloo tax ma insisté ci yow ndax am na ci waleeru xaalis yoo xam ne ku ko jëndee ci yow rek bëgg na nga mas dara te defal nga ma ko kon fompal say rongañ te ànd ak man ba faaw rek loolu rek laa bëgg waaw baax na. kii expliqué ni ngeen dëkkee. laa ko ne daal loolu gaynde xaaral ma ñëw génnal ndaxte ki nga ma wax nii jar na jóg ndax nit ku baax rek koy doxale noonu yàlla xam ne ne léegi nii rek la ma ko wax ma ne ko nañ dem waaw ñoo dëkk waaye dëkk gi li ma ci rafetlu ci dëkk gi maanaam mooy lii rek c'est-à-dire ñun suñu dëkk suñu appartement moom ci boppam moo amul benn coow te mënoo dëkk ki nit te amuñu ko am nañ jikko de ñoom ñoo baax xam nga nit koo xam ne 6 heures ngay xëy 9 heures ngay wàcc kooku amuloo kenn àq. lu baax rek la wax ci yow. waaw bi ma ñëwee xam ne ñii samay bokk lañ ma daal di jël sama kilifteef téye bëggal leen sama par force la nag ma bëgg leen. noonu la ma ko waxee de yàlla xam na ne noonu la ma ko waxee daf maa fekk may birig sax waaye dama ko ne xoolal nañ dem ma taal oto bi ndax ak dëkkandoo dafa sew lool nit ku baax la te bisam nit dañ ne kenn du ko xeebal bësam te man fii dama yàgg naa fii ñëw ba ma doonee xale dama fi daan ñëw yàgg na ci année 90 yi dañ daan lu oto Dakar ma ànd ak samay morom ñu ñëw fii ndax man suñu Abdourahmane Guèye mii mooy sama nijaay yaay man fii laa bokk man sama lépp fii la waaw bu ko defee daal ñu ngi sant bu baax waaw ñun tamit ñaan yàlla boole la ñi nga xamante ni yàlla nañ ko séddoo ñi ngànk li ci mag ñi yàlla nañ ko séddoo ci barke Seydina Muhammad yàlla nañ ko séddoo dëgg bi rafet na wal baladu tayyib yaxruju nabaatuhu bismillahi ikfini safil baqa istafa allahu adama wa nuux Abdou mii man mii la ko tudd. waaw Abdou nag da ngeen yéen a ko tudd waaye man waruma ko tudd ndax koor gi dem na lu yàgg ma xool ko muy xale ma ne baayam man lay lekk ci man loolu maa ko wax. wax na ma ko de yàlla xam. Abdou nay lekk ci man bu ko defee loolu la ma ci jublu dalal am xelam ndax ëllëg mën naa man mënaale ma. wallaay wax na ma ko de ma ne maam bu doo ko jotee jox ko ndogoom jox ko kafeem bu reer jotee jox ko reeram
waxee de wallaay te bul xool ci moom dara bul bëgg ci moom dara xamul dara bàyyi ma tax ñu di ko def moom mii noonu la ñu ko waxee de wallaay li ñu ko jaar la ndax xam naa ne ginnaaw xale la te amul lu muy yàq amul lu muy defar mu nekk ak man ci wàll woowu daf may gënal da ngaa baax rek waaw da ngaa baax rek sama dooma bokk nañu bàyyam benn caabi bi ñoo ko bokk di tëjandoo da ngaa baax rek da ngaa baax rek loolu la rek sob taalibe da ngaa baax rek sob taalibe wallaay wala man daxala baytina min yasir jalal ikram ya tawwab ya rahim ya jawad jërë ngeen jëf bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر النفاثات في العقد من شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر وسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الحمد لله رب العالمين صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم ونحن على ما قال ربنا ومولانا من الشاهدين اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم وانفعنا بالآيات والذكر الحكيم واجعل لنا حجة يوم الدين اللهم انفعنا بما سرت من الآيات وذكرنا ما درت فيه من المزلات وكفر بتلاوة أن السيئات إنك مجيب دعوات اللهم تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من سهو أو نسيان أو تحريف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على ما أنزلته أو تعجيل عند تلاوته أو كسل أو سيق اللسان أو وقوف بخير وقف أو إدغام بخير مدهم أو إظهار بخير بيان فاكتب منا على التمام والكمال والمهسب من كل الألحان وارزقنا فضل من قرأ مؤدين أقه مع الأهداء والقلب واللسان وهب لنا بالخير والسعادة والبشارة والأمان ولا تختم لنا بالسر والدلالة والتهيان ونبهنا قبل المنايا من نوم الخفة وكسلان وعمنا من أصحاب الخبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل ديدان وبيت وجوهنا يوم البحث واعطي رقابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر إسابنا وساقل ميزاننا بالأسنات وساقل ميزاننا بالأسنات وضبط أقدامنا على الصراط واسكنا في وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بلقائك يا ضيان اللهم اجعل القرآن لنا اللهم اجعل القرآن عاصم ربيع قلوبنا وجلاء أحساننا وسحاب خمومنا وخائدنا وسائقنا إلى جنة النعيم اللهم اجعل أنسنا في الوحدة ومصاحبنا في الوحدة ومصباحنا في السلمة ودليلنا في الخيرة ومنقذنا في الفتنة واعصمنا به من الشيخ والأهواء وكيد الأعداء يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا رحيم اللهم أختم بالشهادة آجالنا وحقق بزيادة أعمالنا وقرن بالعافية قدونا وأزالنا واجعل إلى رحمتك مسيرنا ومآلنا واصبب سجالافك على ذنوبنا ومن علينا بستر عيوبنا اللهم اجعل تقواك زادنا وسقة بك سخرانا واجتهادنا وأمن من الجوع والخوف بلادنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين اللهم بلغ صواب ما قرأناه والنور ما تلوناه إلى روح سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم ولأرواح آبائنا وأمهاتنا ولأرواح جميع المسلمين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أعوذ بكلمات الله التامات من شر الجن وإني أعوذ بسرتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همسات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يهدروني بارك لنا يا ربي في حياتنا واجعل فؤادنا وطن آياتنا أسبل ستوري أصلح أموري كسر خيري بلا إداي يا الله منك أطلب الإيمان بالبر والإسلام وإحسانا اللهم صل على الموصوف بالكرم والجود اللهم صل على الموصوف بالكرم والجود اللهم صل على الموصوف بالكرم والجود سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين